maanaam kon mooy ñi nga xam ne suñ ñëwee ci yéen boo leen xoolee di ngeen xam ndax ñi rab noo leen tee am doom wala feebar la bu nekk ci ñoom daal. waaw loolu dèjà ki boo dégloo ndaw si rek mu wax li nga xam ne kii li ko téye nangam la waaw moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati waaye tam wax nga léegi aussi tamit jafe-jafe am doom nekk loo xam ne tey jii ni indi na problème fu bëri tax na goro yu bëri xuloog seen jabaru doom bëri na ñu gaafal bëri na ñoo xam ne dañ leen di teg seen der bi ay muy ñaaw te am doom am naa yaakaar ne tey d'abord ndogalu yàlla la waaye tam mën na nekk feebar ndax loolu danga koy dëggal wala est-ce que feebar lay doon wala lan lay doon wàllum am ñàkk am doom bi. am doom góor mooy jur jigéen day wasin dama ko ba tàyyi góor mooy ëmbal jigéen day ëmb jigéen mënut a ëmb te ëmbaluñ ko jigéen mënut a wasin xam la te ëmbul loolu yëpp góor ñi bu njëkk dañ ko daan jiiñ jigéen ñi bu ko defee bu jigéen bi sëy amul doom ñu ne ko ñu gaafal ko mu sonn ci faju di faju ci rab fu mu dégg ne maaman am na fa dem ba Casamance dem ba Gambie fu mu dégg na rek kooku boo fa demee am doom ñu dem fa te lu gën a bëri du doon si ñoom waaye si seen ki leen di denc la ba tax na man ñi ma xam nañ ne képp ku ma woo ci wàllu am doom dama naan la sa boroom kër su nangu tëjug faju jërul nga yàq sa temps parce que boobaa itam man duma la nangoo jox garab donc kon day mel ne kon li ci ëpp ci góor ñi la voilà muy noonu lu ci ëpp ci góor la fi ne góor dina sàggan ci bañ a jóg ànd ak soxnaam faju ba soxnaam def erreur dem ci ku sàggan sëriñ bu sàggan bu woote woon ne mën na faj ci wàllu am doom mu dem fa ndax yaakaar dem fa kooku jaxasoo moom jële ci ëmb jëkkër ji jàpp ne moom la mu am doom mu ngénte te loolu yëpp li koy waral mooy seetaan ak bañ a def passif ndax bu góoru séyee rek amul doom ak jabaram bu mu xaar jabaram di faju te jógul ànd ak moom na teel a jóg bu séyee 3 mois rek gisul dara feeñ na teel a jóg moom ku góor xool boppam ba noppi balaa mu naan jabaram jógul am na sax ñoo xam ne dañuy mujj ñoom jabar bi ñooy jël seen xaalis ut garab pour seen jëkkër loolu yëpp ngir bëgg bu ñu bëgg seen jëkkër ak ngir bëgg bu ñu bëgg am ak moom doom waaye du tax sax seen jëkkër def effort te jigéen ak góor ñooy séq mbir mi lu gën a bëri nag ku góor ki ca la mbir mi jóge parce que sperme mooy def procréation jigéen li mu am mooy ay nenam bu nekkee ci période ovulation bu góor ki sperme bu baaxee buñ see mën a procréer waaye bu dee góor ki ay sperme mu baaxul ay wala njaanam boobaa loolu du mën a am dëgg la bu ko defee ñuy xaar ci ndaw si ëmb mais amul ñoo xam ne par exemple rab noo leen di tee am doom wala lu ne mel waaw bu dee rab la ñaare ndaw si fu mu war a see ëmb rek day gis règle wala fu mu ëmbee bu géntee sëy bu xëyee ëmb bi tuuru wala fu mu ëmbee su géntee sawlal bu xëyee ëmb bi tuuru wala fu mu ëmbee rek maanaam ba mu def ay fan rek ëmb bi tuuru rab dina koy def moo tax nag
ñun bu fekkee ne nit ki ñëw na si ñun danañ xam ndax kii li ko tee am doom rab la wa ilaa li ko tee am doom feebar la ñun loolu dañ koy xam. maanaam kon mooy ñi nga xam ne su ñëwee ci yéen boo leen xoolee di ngeen xam ndax ñi rab noo leen tee am doom wala feebar la bu nekk ci ñoom daal. waaw loolu dèjà ki boo dégloo ndaw si rek mu wax li nga xam ne kii li ko téye nangam la. waaw. moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aaja